What up guys, what up la famille comme d'hab Mr Thiam nga am saa su ne famille 221 TV ñu ngi ci TikTok bi demal nga dóor Mr Thiam defoon naa vidéo fan yii la ci xale yu jigéen sama système yi ma jot ci nag ay clash yu bëri waaye nag faaw ma wax ak yéen mais tey damay ñëw pour wax ak sama frère xale yu góor ñi laay waxal tey gars yi tey faaw ma dal seen kaw lu tax faaw ma dal seen kaw mooy tama ni tabaski bee ngi ñëw xale yu jigéen mbaraan bi tàmbalin dinañ am façon far bu ne ji ma xool nu ñuy génnee ci tabaski bi nu ñuy moolalee seen tabaski waaye góor ñi tamit nekk di kenn demul ñu des bàyyi leen seen gel yi ngeen di dig cheveux naturel te mënoo leen ko bàyyi leen seen gel yi ngeen di dig argent de poche te mënoo leen ko gis nga àdduna def loo ma wax loo ma boo tëddee rek da ngay nelaw waaye di dig gel yi ay cheveux naturel dinaa la fayal sa yére dinaa la jëndal jasineer argent de poche te kala wàlli siina sa salaire sax matul 200 000 ngay dig loo xamante ne ay valeur 300 000 ak 400 000 ngir yàlla war a suli andi modestie andi def loo mën wax loo mën boo tëddee rek mën a nelaw gars yi mbir mi du force koo nekkal loo ko mënulul ne ko carrément mënulu mënal lii bu ko mënee comprendre wasalaam xayrul bu ko mënul comprendre tamit wasalaam xayrul waaye bàyyi leen di dig xale yu jigéen da nga siy gis góor bu dig jigéen loolu ak loolu ci korité wala tabaski après fan ngay mujj bu fête bi di waaj a jege si yaa ngi fay say téléphone koñ bi xale bu jigéen bi dëkk sax yow pour nga jaar fa problème la di vilipender sa bopp ci loo xamante ni jaru ko nañ def lu ñu mën nañu def lu ñu mën nañu bàyyi digg bi te mënuñu ko boo ko mënee tamit bu la neexee defal yaa moom sa bopp boo ko mënee bu la neexee defal yaa moom sa bopp ndax nit koo bëgg loo ko defal jar na ko waaye it na fekk ah ndab li balaa ka leen di ci lekk yow nga lekk ci ba pare na fekk na sa waa kër jag ba pare waaye di nga gis tamit góor boo xamante ne dafay bàyyi ay frère am bàyyi ay sœur am lu leer ni mi di laa leen wax nag am na si ñoo xamante ni xoolal dinañu jox seen jabar xaaj jox seen gële double man maa la wax li lu leer ni mi di laa wax di nga ci gis góor boo xamante ni la ma waroon defar soxna si da koy xaaj defal gel bi double loolu ñàkk a jom mënul weesu loolu ngeen jégal ma nag ci wax ji kàddu gi ma wax nag moo dëgër moo nakar mais xale yu góor ñi li ma wax ci xale yu jigéen ñi keroog lu raw moo ne si ñun nañu xoolaat toogaay nañu xoolaat defaraay te ba digg bi nañu def lu ñu mën wax loo mën def loo mën boo tëddee nelaw lu leer laa leen wax nag nañ ciy bàyyi xel Mr Thiam la comme d'hab famille 221 TV suma gars bu ñu fàtte ñu abonné di like di partager les vidéos comme d'hab la famille en attendant ñu xaar Kounkandé ngir mu xaral ñu géej gi ndax xam naa ne gars yi moom yu rafet yi namoon nañ ko Espagne ngeen nekk nii xam naa ne Kounkandé moom bu xaree géej gi moom yoon bi dafay gën a yomb su boobaa da ngay toog ndekki jël sa temps après doo dem si yoon en attendant Kounkandé gars yi ñu ngi lay xaar de rendez-vous moom xam naa ne moom xaw ma kande waaye mënatuma ko rate quoi ndax bëgg naa ko fekkee quoi lu leer gars yi mu ngi wax Mr Thiam comme d'hab famille 221 TV bu ñuy fàtte ñu abonné like partager les vidéos comme d'hab la famille respect